kon lu yépp ñu ko jàngé ci digënd sax Marwa bi son hajjer do ndaw bi jàngé tam ci lénn ni biñu occidentaux yi bëgg jàng jàngal ni l'islam dafa souffrir digënd do lu dëgg l'islam souffrir digënd taw sax Marwa digënd nako waral té goor ñepp ngi koy daw digënd nako waral da kon akku akku digënd yalla mako jëk reconnaître akku xalé droit de l'enfant alcorane moko deug reconnaître ismaïl mo waral zamzam té mag ñepp ngi nan tay kon l'islam joxna jigen akam loxo joxna xalé akam dogna joxna mak akam manna dom arme bobul l'islam joxna akam légui nak bokku mëno da nga yaakaani occident ñu andi langam ñu andi droit de l'homme nangam nangam téré yoy yëpp dañ ko mëna jangé kon ci daf su ak maro bu ñëwé tam ci arafat wala fi état bi jaaroon état préparatoire